sànq gën a diis ca balancé buñ koy peese jëf malaayika yi daañu ko yëkkati mu mel ne jant bi weex tàll set wecc leer nañ ñi ceeñeer yu fort di ca génne muy xeeñ xet ga gën a neex ni ma ko waxee woon sànq rek juróom-ñaari bunte asamaan yi bu ci dana ca jaar malaayika mi nga xam ne dañ ko ne seetal rëy rek ngay seet ci jëf ji bu ñu indee jëf ji lu jëf ji leer mu xool kibru bi maanaam rëy ji nga xam ne moom la xol bi jëf-jëf ji moo ca nekk day marqué ca roohu jëf ja moo tax ma ne ku gën a bëgg a jege sëñ Touba ak bépp wàllu bu mu doon nga roy jikko ya niyatul mu'min ablahu min amalihi mënuloo koo jot mënuloo koo roy ba jot ko waaye roy gi rek jéem gi rek dafa am tuyaaba ju te am na mérite ndax nit ki set moo ko yóbbu ci yenn béréb yi te set doo juddu set fokk nga am foo jaar mu fóot la nit ki ci ay jëf ak i bàyyi dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bala nga koy mën a gis jahran da ngay sell goo xam ne benn tâche du nekk ci sa ruux du nekk ci sa xol nga xam ne doo am lan loo def ci adduna loo xam ne buñ ko nettalee nga am kersa du am ci yow nga boole ko bëgg gu mat sëkk boole ko di julli ci moom julli gu gën a bari te di ko roy ko defee mën nga koo gis jahran bala ngay dee nga gis ko jahran ci lu dul gént nga xam ne kon ñi nga xam ne waxtu wuñ ko bëggee gis ko àgg nañ fu sori waaye am na lu lay boole ñoom moo di cofeel gi al mar'u ma aman ahabba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax al mar'u ma aman ahabba sëñ Touba bi nga xamee ne demagul ci géej gi nattu yi ko fekk ci géej gi dafa jotagul woon waaye yu mettee noonu fekk na ko ci bi mu daataan dem ci géej gi naka la ko fekkee doomu aadama nga da ngay xiif da nga mar da nga sonn da nga fàtte da nga tawat da nga wér da nga am lu la naqari da nga am lu la neex nga bàyyi li la neex lépp ngir am loo bëgg ba fàtte li lay neex fàtte lu metti nga dem ba suukar ak kaani boo ko mosee doo ko xàmmee ndax gustation maanaam zawq bi mazaq bi mooy soppi ko ndax buñ ne la yàlla am na cafka daf lay jaaxal waaye li ma waxoon ne lu ci nekk ruux gi moo am solo ruux gi moo lay saf cafka goo xam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen wooree di leen dog bu dog jotee di leen xëdd niroowulee nag man damay fanaan fa sama borom mu di ma leel di ma nàndal di ma jox may lekk di ma jox may naan lekk boobu ak naan boobu ruux la du madd du matière bu ñu joxe nattu yi mu am ci géej gi suuratul La'waani suuratul Baqara mi ataani wa xamsun wa samaanuuna ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom yu ci bari xam ngeen ne Ndakaaru mooy buntu nattu bi ci néeg bu xat bu tàng bu xeeñ bu bon bañ ko dugal woon nangu kaala yi nangu kaamil bi mu amee woon summi dàll yi mu soloon ba max ko tànk yi xotti ko ci pont yi bay nàcc mu tari fa Baqara ak Imraan gis ngeen dégg ngeen ko ci Jazaaw Shakur sax am na soxnaam sama nettali mu ne ba mu ko sëñ bi mu koy nettali mu ne ah waaye daal saalitu ma fa de ko doo saalit moom doo ko def moom doomu aadama di ñu dugal ci béréb boo xam ne mënu la toog waxuma la di tëdd taxaw rek mënu la wéeru sax tax yi koy jam lëndëm këruus bu tàllale loxoom du ko gis xamul kañ la fay jóge xamul lan la suñu borom namm ci moom lu nekk lu des foofu wóolu yàlla rek suñu borom nag jox na ko ci wóolu loo xam ne buñ boole woon wóolu mbindeef yi yëpp buñ ko peesee mu wat leen téeméeri yoon yemale na booba li mu nekk foofu yëpp xalaatu lu dul li muy wuti am ko xalaatu lu dul boroomam xalaatu lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ruu dana toll foo xam ne nit ki lu mu xalaat rek ruu gi kàttan ruu gi moo koy xëcc loola day ñëw xam ngeen nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril maam Jaara ñëpp fekk nañ ko fa lu waral loolu kattanu ruux gi diisaay bi moo waral suñu borom dikkee ko loolu ngir gën koo defal
donte moom daanaka bu ko fa dara fekkul woon it ndax yaqin boo ca àggee mooy tumaaninatul qalbi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub tumaaninatul qalbi moom da nga naan dara mënatu la yokk waaye nag yokk gi beneen xeetu yokk wéen la kon jëmm jooju ñëw ngir xettali lislaam xettali na lislaam bi mu jógee ci géej gi lan mooy seede si Cheikh Saadu Abihi radiallahu taala anhu bayit yi mu ko bind yónnee ko di ndokkeel diine ji xane an lisa diinil xaribi lazi xadaa yettihu surura min ko moo fi xaaraat maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne mu ngi sigarewu di puukare léegi gannaaw ba nga xamee ne nekk na ku tumuranke ku ñu fàtte ku ñu woyafal ku ñu neenal moom diine ji Sëñ Tuubaa bu yemal xiyaamee bu diine ji taxawee ba di ko seedeel ku ko fekkee da nga bég insha allah lisa diini xaribi la Cheikh Saadi bu wax radiallahu anhu hani an dafa ndokk dafa mel ne diine ji jëmmale woon joo xam ne dafa ràgg wopp léppam di metti mu xiif mar ñu fàtte ko sànni ko ca àll ba kenn xoolatu ko mu dellu si di ko ñu yafal ku suur ku rafet ku set ku sañse Cheikh Saadi mu ne hani an lisa diinil xaribi lazi xadaa yetiihu sururan léegi mu ngi tiitaru mu ngi sigarewu ngir bëgg waftixaar ak di damu di la damoo yow Sëñ Tuubaa Cheikh Saadi boo ko wax de radiyallaahu taala fa yaa ajaban baabul mataabi mufattaxun li kulli muridin raama minhu jiwaara axirihi ila axirihi ci waxtaan wi ni mu gën a gàttee ndax laaj yi bu ñëwee luñ ci mën a tontu nu tontu ko dañu defoon ne sax maanaam muqaddima bi maanaam introduction bi du ko soxla ndax sama ñàkk jotut sax préparer dara wala tëral plan bu may jaar ci ni mu gën a gàttee la mu doon wuti jox nañ ko ñu ko joxee ci géej gi lañ ko fàtteloo bépp turu yàlla bu ko nit mas a jox xam ngeen ne sikkar ne turu yàlla yu bari sikkar wird na wird yu bari nee na bi nga xamee ne jeewal jamono yooyu nga xam ne fi mu ngi fay bëgg a jógee ñu di ko woo Ndar ñu ngi doon sikkar inna waliyallahu lazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihina ndax ñoom tur yàlla yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko bu ci nekk mu diggee ci yiw wudul jeex yépp ñoom dañ ko daan sikkar waaye bu ci nekk ñoom dañuy xam tolluwaay ba nga war a toll ngir bëggan ca foofa ñu di ko sikkar waaye murid bi nga xam ne murid bu ma ko waxee képp ku jëm ci yàlla murid bi nga xam ne dafa bëgg a àgg ci yàlla moom benn sikkar la ko sëriñam di jox boo xam ne bu ko joxee du ko booleeg dara te du ko bàyyi mukk te charte yam ko jox daf koy matal ba mu àggale ko ci yàlla ñàkk xam ngeen ne taalibe sëriñ bee léppam Cheikh Ahmadou Moubarak mi nga xam ne mooy taalibe Cheikh Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhuma nee na dama toog ak Cheikh Abdoul Aziz ne ko waaw man daal danaa di fàttali ko ay mbir yu ma defoon yoo xam ne dana ma naqari lool danaa tiit lool mu ne ko bul fàttaliku wala ngay ittewoo ci loolu dara mënu laa lor xam nga lu lay lora mu ne ko mu ne ko nga fàtte ma benn bis rek nga fàtte ma man kon taalibe bi def xelam ci sëriñ bi buy ñaan sax mu teewlu melaw sëriñ bi moo gën a gaaw ci ñu nangu ñaan bi bu yow Cheikh Abdoul Aziz Dabakh dafa ne taalibe maanaam sëriñ ci wàccuwaayu taalibe bi mu ngi mel ne laa ilaha illallah taalibe bi mooy ki nga xam ne dem na ba gis suñu borom jalaaluhu réyam gi ak màggam gi ak coobareem gi ak lu ko soob def te dara réyul fi moom xeebul yéemul mu tiit ne mënula matal mukk xàqam mu seet yi ñu tere yépp bàyyi ko ni mu jafe yi ñu digle yépp def lépp ni mu jafe mu xam ne mënalul boppam dara mu ne naa seeti koo xam ne kii dana ma mën a soweel mi nga xam ne ki feebar ki seet na ba xam ne dafa feebar muy seeti médecin
su ko médecin bi ne bul lekk du lekk, su ne ko bul naan du naan, su ko nee bul nelaw du nelaw, su ko nee bul sol yére sax du ko sol. gannaaw ki nga xam ne feebaru yaram la lay fajal te feebaru yaram dee rey rek la mënal, ki nga xam ne sa feebari xol lay dindi nga texe gudul dañ mukk sori yoon nañu. boo nangulee kii lii lu tax doo nangul kii lii? lu koy waral sa manque, sa ñàkk ngëm, sa ngëm gu woyof doo ngay tax doo ko nangu, wala ngay dingat, wala nga naan lii sëñ bi mën na ko wala mënu ko. sëñ bi lu mënul amul. man kaana billahi laa yu'jizuhu shay'un la téere yi wax. képp koo xam ne yàllaay sa kàttan da ngay jëfe dara du la lottal, amul dara du lay të lépp nga mën. tasawuf nag dafay lu tumuranke ci réew mi. suñu yeboo ne sëñ Touba moo ko fi jàngale. El Hadj Umarul Fuuti radiyallahu anhu bindoon na ci téere, waaye mu di rima xisbu rahim fii nuxoori xisbu rajim, waaye sëñ Touba ko jàngale di dëgg. tàmbalee moo di masaalikul jinaan, bu mu ci teg xoqal bukaabu, ci des mu teqalee ko ci yeneen téere yi. bi mujj nga xam ne mooy xaatimatul mataafi mooy jaawartu bil furqaani rabbil mu'id. waaye nag sëñ Tuuba dafay docteur boo xam ne jàngoro ju ne amee na pikiiram da koy faj, maanaam jàngoroy xol ju ne am na la koy dindi. sëriñ bi ñaari pikiir la am, sëriñ bi ñetti pikiir, sëriñ bi ñeenti pikiir, jàngoro sangam la mën a faj, waaye jàngoro sax mënu koo faj. akuñ ci maanaam généraliste boo xam ne spécialiste la ci bépp feebar, lu jafe ngo ba àgg foofu ban feebar lay të mu gis moom lépp lu muy def rek day seet la nga xam ne fii lii rek ko mën a faj mu yemale ko fam yem rek, du ëpp du yées. boo seetee bi si ñi muy tërbiya ak ni mu leen di tërbiya, nit def daan ñëw ni man damay joxe sama bopp jaaxal na ma ne lu ba sama bopp dara. loolu ku xam a koy xam. mu ne la am nga ndeya nga ne waaw, mu ne yow de da ngay takkoo rek dellul nga toppatoo sa yaay te ngay ziyaare di joxe addiya. gis nga ku xam-xamee ngoo Uways al-Qarani, Uways ibnu Amir al-Qarani nitu Yaman la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax inni la ajidu nafas rahmaani min jaanibil Yaman, te boobu waa joojoo taxoon bokkul ci saxaaba yi sax, ndax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuub, ndax yaayam a màggatoon du gis mu di ko toppatoo. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ku ci gis Uways ibnu Amir nangam la mel boo ko gisee na nga ko ñaan lu mu ñaan suñu borom def ko. ba mu mujj ko wax Sidina Omar radiyallahu anhu, benn rek bu jógee rek Yaman bu ñu agsee rek fokk ñu laaj leen, saaba yi laaj leen ana Uways ibnu Amir, mi ne ma nga fa. ba keroog bi Uways ibnu Amir àndeek mbooloo, Sidina Omar bi ko ñooñu nuyoo mu laaj leen ana Uways, ñu ne ko mu ngi ànd ak nun de, mu laaj ko ba mu ne mu ngi nii, mu tàllal ko ay loxoom ne ko ñaanal ma njéggal bu yàlla suñu borom. mu ne ko yow mi gis Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom ba mu jógee fi am ngërëmam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan buñ ma yónniwul woon ci yéen yónni ci yéen Omar, in kaana fi ummati muhaddasuna fa Omar minhum. sama xeet bu ci amee ñoo xam ne dañ leen di déey, Omar ca la bokk. mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ku la gis na la ñaan looloo ñaan suñu borom def ko. mu ñaan Sidna Omar mu jéggal. lu tax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm na ko waaye mënul ñëw ndax toppatoo waajuram. Sëñ Tuubaa bu seetee nit ki xam ne kii kat li gën ci moom mooy na toppatoo waajuram ba noppi koo gis ñëw, seet ki xam ne kii kat tërbiyewu ji moo gën ci moom, ndax ay salteem dem takk laxasaay rek a koy dindi ci moom. mu jëlee ko ci mbooloo nit ñi nga xam ne ay nit rek lañu, dañuy waxtaan ba seen xol sedd, di nekk ci seeni soxla ba nelaw jot, bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, dal di tëdd ne gaa nga nelaw ba suba. mu xam ne bu jaxasoo ak ñoom du dem, mu yóbbu ko ca daara ja, muy xiif di mar di liggéey di sonn, du gis kenn nitu àdduna. la ñuy waxtaane mooy sëñ Tuubaa, yàlla yonent bi alquran. lu ñuy gis
lu dagan rek la ñuy gis ña nga ca àll ba di sikkar tur yàlla di jàng alquran di jàng di tari xasaayid yi bu fóotoo ba set ba mu wóor ko ne set na waaye mën na tilimaat